salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk groupe bi maa ngi leen di ziar bu baax waaw xam naa dama doon déglu audio waa ji di jaawara ba yem ci audio bi ma commencé koo déglu rek dégg ci benn musiba xam nga ñoom wax musiba moom daf leen a yomb comme naan ndox xaw ma nag ndax léeg-léeg ni ma koy seetloo noonu la ko nit ñi di seetloo wala déet waaye damaa bëgg ñi déglu ko ngeen ñi déggandoor ñun ñëpp. beneen bi nga xam ne moom laa bëgg wax su fekkee ne am na koo xam ne nga ne yaa ko njëkkee tàllal micro loolu mu nekk sa diggante ak kooku mais loolu bul jàppee ne nga généraliser si loolu si ahlu sunna yëpp parce que am na ahlu sunna yoo xam ne yow soo leen invité sax bëgguñu toog ak yow xaw ma ndax xam nga loolu parce que toog ak muqtada ahlu sunna d'abord bokk na si li nga xam ne dañ koy seetaan toog ak mubtada kon am na ahlu sunna yoo xam ne bëgguñu sa toog ak yow. waaw kay lii audio bi jeexalaguma ko waaye lii moom musiba la boo xam ne dama cee yem rek ma ne xaaral ma partagé ko ak yéen c'est-à-dire ñoom ñun la ñuy tuddee mubtadi'una ñun ñooy ñi ne ñi nga xamante ne ñooy waa bidaa léegi ñoom nee nañ toog ak mubtadi' te bu ñu waxee mubtadi' mooy képp ku nekkul ibaadu rahmaan képp ku nekkul wahabiste yow mubtadi' nga alal aksar mën nga dem ba nekk xéefér nekk mushrik léegi ñoom nee na toog ak ñun am na ci ahlu sunna ñoo xam ne dañ koy seetaat te lii nag moom bu mu leen jaaxal ci seen téere yi lañ ko bind man gis naa ko ci téere buñ ko bind ne képp ku nekk ci bidaa bul toog ak moom bul jékkiwaaleeg moom fu mu nekk bul fa nekk maanaam même bu dee sa wayjur bu dee sa papa wala sa yaay bu nekkee ci bërëb génnal bërëb bi abal ko loolu moo waral ngeen déggoon fi fan yee ci ginnaaw Safir Fay ne dafa gàddaay Touba parce que moom daa jàppee waa Touba ay mubtadi wala ay mubtadi'una moo tax mu gàddaay Touba jógee fa ñëw fee dëkk feneen looloo waral ngeen di gis ne ñoom jàppee wuñ ñoo xamante ne ay nawle lañ léegi nag lii ñi nga xamante ne nii ci ñoom ñooy jàng ba am niveau doctorat ñoom ñooy wax lii parce que jaawara nee na xaw ma doctorat lay def xaw ma léegi xale yi nga xamante ne ñoom la ñuy endoctriné fa maa baalu ko bihim bis bu ñu amee doole li ñuy gis mooy ñun ñëpp la ñu war a effacer pour ñi mën a dëkk ñoom kenn ndax bu dul loolu seen mën a xëj bi aaye na leen toog ak mubtadi dëkk ak mubtadi lekkaale ak mubtadi léegi taal bomb wala ñu rendi la rek pour nga mën leen abal kër gi abal leen dëkk bi ñu mën a dëkk ñoom kenn alors lii nag moom ku ci bàyyiwutoon xel nga bàyyi ko xel benn la ci musiba yi salafiste yi amee